talaata juróom benn fani koor atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent di talaata ñaar fukk ak juróom-ñetti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett noo ngi ci juróom ñaar fukk ak benn fani noor saabal xëy bind si xëtam mu njëkk li gën a fës. xibaar yi ak Maxtar Ndaw. li gën a fës ci xibaar yi ca jàngu nepp UGB bu Ndar waa CESL dakkal nañu bépp jàng ak jàngale ngir yoon bàyyi njàngaan bi di Duudu Lëy ci altine ji yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaari mars kuréelu ko njàngaan googu ca Ndar di CESL saxal nañu dakkal bépp jàng ak njàngale bali fii ak seen naataango bi di Duudu Lëy féexaluñu ko. fitna ak toppe gu bari gu yoon di def ki nga xamante ni moom mooy juge Dème di àttekat ba mer na ca ba futtu ci kanamu saabalkat yi nag ca Thiès moom njiital ensemble pour le travail l'intégrité et la citoyenneté di Eric Hamidou Dème ñaawlu na jàpp gi ñuy jagleel ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi ak fitnaal gi nga xamante ni moom lañ leen di def Presse Afrique moo ko xamle. Idrissa Seck xam nañu lu tax mu fomm janoo ba mu waroon a amal ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy saabalkat yi moom Idrissa Seck nag mujj naa gàntal ndaje ma mu diggoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskati xibaar yi démb ci bëccëg ci Ndakaaru ñu ko doon xaar nag moom Idrissa Seck ci wópp yu bëri bokk na ci li nga xamante ni moom mooy la wax gi nga xamante ni waroon na ka leeral ci jongantey atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaari ñetteelu kayu Macky Sall gi ak yëngu-yëngu yi nga xamante ne am na ci réew mi jamono yi boole ko ak feeñuy kujje gi nga xamante ni fan yi ci la ñu jëm balaa ja nopp Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mbokk yi lii mooy li gën a fës ci xibaar yi bu ñu ko firi feccee des ci tekk yeneen i ponki xibaar yi bu ko defee xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante ba beneen yoon maam Cheikh Mbaye fare ci xarala gi asalaamaaleykum. bokk ñi topp ci ñetti wo tomb saabal tomb net ak saabal TV noo ngi leen di wax asalaamualeykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo noo ngi leen di dalal bu baax a baax di leen jaajëfal ci safoo geeg topp gi di jaajëfal itam ñi ñuy topp ci yeneen warab yu fasantikoo yi niki ca rajo Jàmmo FM rajo Daaru Muxti FM ca Mouhalim info Kipangok WhatsApp gu canal info Kër Ayib TV ak Sa Touba TV niki ni leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi jàngu nepp UCB waa CESL dakkal nañu li nga xamante ne moom mooy bépp xeetu njàng ak njàngale ngir rek ki nga xamante ne moom mooy seen naataango bi di Duudu Lëy te yoon teg ko loxo ñu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee Mor Mbaye ndikaat na ci ni mu gën a yaatoo. ci altine ji di fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñett kuréelu njàngaan yu ndar yi di CESL saxal nañu dakkal nag mépp njàng ca jàngu ne ba li fekk seen naataango bii di Duudu Lëy féexaluñu ko moom Duudu Lëy nag dim njàngaan ca jàngu nepp UCB bopp nag dafay jàng daal wàllum yoon moom nag ñi ngi ko tegoon loxo bisu fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñett waa kuréelu njàngaan ya nag di ñaxtu daal ne moom mii daal dañoo salfaañe nag ay àqam tey nag ñi ko bëgg a xañ ak wéyalam ci lijaasa master bi nga xam ni nag mi ngi war a am déwén ndax kat fi mu toll tembe daal ñoo ngi caaf ay moromam te moom munu caa bokk waa kuréelu njàngaan ya nag xam le nanu ni daal moom Duudu mii laalewul dara ci jàppam te ak wérgu yaramam sax nag mayu ko daal moom Duudu Lëy moomee ñu di ko tëj ci kaso seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. Sëriñ Mor Mbaye jërëjëf jàppe googu sax kay mooy wéy ba tey ndax ki nga xamante ne moom mooy Bintu Samb te bokk ca Pastef ñu ngi ko jàppoon ci doxub ñaxtu ba woon ca Tiwaawan moom nag ma ngay nàmpal ki nga xamante ne moom mooy doomam ca Ndungu Siin muy lu yéeme Sëriñ Saaliw Njaay. Binta Samb jàppoon nañu ko ci ñàkk sàmmonte ak yoon ca xàll wa ñu leen waxoon ñu jaar ci te Tiwaawan ab Amada Gundum la ayu bisa ngi nii njiital Pastef li mi ngi nàmpal doomam ca Ndungu Siin ba ñu koy indil doomam ca Ndungu Siin ngir mu nàmpal ko nand leen Macky Sall am meex sedd ray la ci kàdduk Amadou Ba di kàngamu Pastef Amadou Ba yokku ci ne Binta Samb mi ngi sàmm ngorom ak njàmbarteem
atem bi ci mbir yi ne fàng dàq nañu ko ba ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeri mars ngir teeku lu gën a yàgg ab bàyyim ndéggandiku sax dañu ko bañal mi ngi ci ndungusin bu Cees jamono ji sori lool dëkkam te moo ne foofa am na ay ndungusin di kàddu yi Amadou Ba mu nekkoon seen natango Baye Salif Ndiaye ngir saabal. lii nag di loo xamante ni lu metti la te daw yaram nañ am yërmande tuuti ci askan wi nanu ci wax itam balaa ëppi loxo ñaari tomb yooyu ñu jot a waxtaane ak yu koy niru tax na ki nga xamante ni moom mooy àttekat ba woon di juge Dème mer ba futt moom nag fitna jooju ak toppeek yoon gu bari googu tax na mu jël ab fitam taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy taskatu xibaar yi ngir naqarlu ko. Dame Bamba Dieng. ci kanamu saabalkat yi ca Thiès njiital Eric Hamidou Dème ñaawlu na jàpp gi nga xam ne ñooy koy jàpp ñu nekk ci kujje gi ak fitnaal gi. Presse Afrique moo ko xamle sunu xoolee tolluwaayu réew mi ak sunu sago xam nañu ne li fi amoon moo fi amaat te kenn bàyyiwu ci xel fukki weer laata jongantey tànn njiitu réew mi mettit lañu am di gis ne sunu démocratie dañu ko tënk ci fànn yépp fitna gi jóge ci càmm gi ak ci nit ñi ak itam ci wax ji moom langue politique gi ba xeexu mbedd yi nangu na cëru waxtaan yu dal yi coppiteeg politique ak yu yoon yi daan ñu génne ci yorin wu bon coppitey politique yi ak yu yoon yi daan ñu génne ci yoon wu bon Hamidou Dème jàpp na ne ngir sàmm réew mi ak sunu démocratie faaw rek xeex am waaye itam warul tax muy jur fitna. Dame Bamba Dieng ngir saabal. xeex mënula ñàkk ndax mooy taxa amuk jonn loolu lañu wax. ki fi newoon farab Thiès di Idrissa Seck démb waroon na janook taskatu xibaar yi di saabalkat yi waaye ndaje moomee mëjula am ana lan moo ko waral Abdoul Ahad Mbaye moo ñu koy firi feccal. moom Idrissa Seck mujj naa gàntal ndaje moom bu diggoon taskati xibaar yi démb ci bëccëg ci Ndakaaru ñu ko doon xaar moom njiital CSE ci ay wëpp niki la waxuk jongante njiitu réew yi atum 2024 yi ñetteelu kayug Macky Sall yëngu-yëngu yi ci réew mi boole ak feeñuy kujje gi ci fan yi ñu jëm balaa janoo Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang balwaay bu jigee njiital làngu réew mi di leeral ni ki nekkoon jëwriñ ju njëkk di Idrissa Seck dafa aj ndaje ma ngir ak dal am ki ne woon farab Thiès moom ba tey bëggul indi coow ci jamono joo xam ni Sénégal ngi jëm ci càmbalu bisub jonnam kon moom Idrissa Seck dina janoo ak saabalkat yi ginnaaw xew-xew yooyu le ki doon jokkoog yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Abdoul Ahad Mbaye waaw góor kuy wax nag na nga wax jamono ji leen ko gën a soxlaa ndax fii réew mi tollu mel na ni gaal goo xamante ni dafa bënn ba ndox ma tàmbale dugg ci biir kon nag lii jot na faatu ko ay feeñukat bi ñoo naa ngi sàkku ubbiteg lu ñu tu gu amul parparloo ak dakkal bal yi ñuy sox ci seen kaw doom yi Haj Baraka yi. kuréel gi farul fenn te féete ca Bignona jóg nañu ci altine ji 22 fani mars ngir amal doxuk ñaxtu gu ànd ak dal ngir fàttaliku nit ñi ñu faat te feeñ ya fi amoon ñoo ngi sàkku ci ñu dakkal faat gi ñuy def feeñukat yi ci bataaxal bi ñu bindu ci rawlu gox ba kuréel gi farul fenn ngi sàkku ak lu ñu tugg amul parparloo ngir xam ñi laale ci faatuk feeñukat yi ca Bignona ca mars atum 2021 li ñu bind ci seen bataaxal bi mooy ñun waa mbootaayu kuréel gi farul fenn ci Bignona di forum civil ak mbootaay mu réew yi noo ñëw jaare ko ci bataaxel bi ci dayo bi nga am di sàkku dakkaluk bal yi ñuy sox jëme ko ci feeñukat yi ak ñu ubbik lu ñutu gu ànd ak péexte ngir ñu mën a xam ñu faat feeñukat yi ca Bignona ca mars atum 2021 ba léegi ndax dëkk bi ñàkk na lu bari ci feeñu yi di li ñu bind ci seen bataaxel ba. Xaaji Baara Gueye yàlla na yàlla yërëm ñi jota faatu ci xew-xew yi te xaraleen guyaar yàlla na ci geneen faatu bañ a amati bokk yi ñu doon teewlu kon kàddu Serigne Baara Gueye yooyu buural xibaar yi nu di leen jaajëfal ci topp gi ak safoo gi woy leen di lënku ci saabal tomb net ngir mën di woy di am xibaar yu wér te wolofe noo ngi leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar
noo ngi jaajëfal ñu doon dimbali ci yaatal ak tasaare ak xibaar yi ci bépp barab boo xamante ni ñoo nga fa nekk ak ñi nga xamante ni itam ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu yemb nu mën leen ko gaaral Serigne Badara Diop féete woon ci gëstu gi. noo ngi jaajëfal bindkat yi ak dawalkat yi di jaajëfal lotaabekat bi sëñ Abdou Akim Dia Serigne Maam Cheikh Mbaye ci xarala gi mbokk yi kon yàlla nañu yàlla defal jàmm nag des koy suuxat jërëjëf.